di fàttali jullit yi fàttali jëriñ yàlla ci yàlla boole yàlla na yàlla def ñu ay jullit fóotal ñu sunu xol yi lépp lu ci nekk lu mën a tax mu gett sunu jëf yàlla ñu ko yàlla sebbil yàlla def ñu ay jullit ñuy teg ñu ci siraatal mustaqim làq ñu fa yàq yëgul làq fa sunu njaboot musal ñu ci cheytaane moo xam bu nit ba ak bu jinne ba ak seeni pexe musal ci sunu njabootu jullit yépp képp kuy soral ak jullit yàlla la yàlla jaaxal ba dootoo ko tal yàlla yàlla saafara jàngoro yi yàlla yàlla teggi ti seen jaaxle yi ñi mu tëral yàlla wéral leen delloo si leen suñu mbooloo ñu koy sooxaale di ñëw yàlla sepp ci seen yaram ba mu set ñiy liggéey yàlla barkeel seen liggéey ñi nga xam ne ñoo bëgg liggéey te toll ci tekki yàlla jox leen liggéey yu barkeel ñiy jàng yàlla mottali seenum jàng dafa leen ci lu kawe seen jot yàlla sàmmal suñu diine ak suñu ngor ak suñu bokk jubal suñuy njiit moo xam ñi jiite diine ji wala jiite àdduna bi def ci ñoom ragal yàlla ak njub waaye def ci njaboot gi dégg jubal ak dégg ndigal suñu teemu semaine bii nag ñu ngi ko bëgg a def ci asaaru zunub wal maasi te mooy jeexatalu bàkkaar jeexatalu mooy yàlla ci suñu dund ndax dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñu xel ni maanaam li ñuy def lépp ci suñu kaw lay këpp borom bi subhanahu wa taala dafa ni ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir waxaat ci beneen aaya ni ma asaaba min musibatin illa bi idnillah man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bi kulli shay'in alim gis nga ñaari aaya yooyu lu mat a bàyyi xel la benn aaya bu njëkk bi yàlla dafa ni lépp loo xamante ni dal na leen ci àdduna ak àllaaxira lu leen fa dal ci tiis lu leen naqari lu leen neexul yéen a ko def seen loxo nga ca waaw lépp lu leen dal rek lu leen neexul yàlla nee na seen loxo nga ca yàlla nee na sax du ma leen topp ci yu bari sax ci bari du ma leen ci topp dama ci teg sama tànk waaw lii comme li président Macky Sall wax ni dossier yu bari maa ci teg sama tànk yàlla nee na dossier yu bari maa ci teg sama tànk waaw te su kenn ku ci nekk li ngay xëy di def ci ay bakkaar su ma doon bàyyi conséquences yi ñëw nee na doo fi dund 3 minutes len yàlla yu ci bari nag maa ciy teg sama tànk waaw beneen aaya bi muy war ni di dëggal aaya ba leen ni maanaam lépp lu leen dal ci conséquence su seeni jëf yàlla nee na maa joxe ndigal sax conséquence bi soo ko dal maanaam def nga bakkaar boo xam ne maanaam conséquence bi balaa ñëw sax yàlla nee na maa jox ndigal pour loola conséquence yi muy soog a ñëw waaw kon nga xam ni maanaam kon bakkaar may wax ni su fekkoon ñun ñëpp ndax bakkaar génnul ñaar yàlla ni defal nga lànk yàlla ni bul def nga def bakkaar lépp li ko dar képp sunu maam Adama joxe benn exemple yàlla ni ko bul def mu def Iblis joxe benn exemple yàlla ni ko defal mu lànk Iblis defal mu lànkam jooju moo ko xañ àjjana ba faw génne ko ci yërmande yàlla ba tax na moom fi nekk ku mu yóbbu safara rek mooy yitteem mais moom affaire am moom d'office la d'office adminé d'office safara mais ku mu yóbbaale rek mooy problème bi nekk yàlla ñu yàlla musal ci moom ak i bokkam sunu maam Adama nag maanaam xoolal bi mu defee erreur yàlla ni ko bul def mu def nga gis danger yàlla tere la nga def maanaam bi ko yàlla ne la taqraba hadi shajara bi mu ko laalee ci la ko ñeent yi fekk ba nëgëj ñun ñëpp mu la jël maanaam bul def benn bul def mu def ñun ñaata bul def dañuy def benn bul def sunu maam Adama def ko mu jural ko moo tax muy dee
la ko yàlla tere woon bu ko laal woon du musa dee ku mu jur doo dee la ko yàlla tere woon bu ko laal woon du musa ñàkk ci àdduna toog ba soxla dara ñàkk ko du musa am loolu bul def mu def moo ko yóbbi waaye màgget di kii bi yàgg nga màgget ba mënatoo dara tële ba lu ñu def dañ la koy defal loolu it bul def mu def moo ko yóbbi sëñ bi feebar ba daanaka alaaxira gën laa jege àdduna loolu it maanaam lan moo ko yóbbee bul def joojee mu def kon gis nga bàkkaar li mu yóbbee doomu aadama moo tax loolu su fekkoon yow xam nga ni bàkkaar nii la demee sëñ bi doo fi nekk naan yàlla bari na yërmande parce que da ngay xam ne yow yàlla li mu lay tere conséquences yi attanoo ko waaw kon doo fi nekk naan yow waaye garaawul yàlla bari na yërmande mais ku koy wax dof piir nga waaw dof piir nga mi ngi mel ni ki jël maanaam gaz buy explosé muy jël almet di waaj a kosete ñu naa ko bàyyil mu ne noo garaaw loolu lay demee parce que moom boppam lay nortee ko moo tax bàkkaar il faut notion boobu ñu yee ko ci jullit bi mu xam ko waaw conséquence yi nag ñaar lay dox bu dee ci jullit avertissement la diw tuubil dellu ginnaaw parce que segam lii moo la yóbbee lii ci àdduna bu doon àllaaxira dina gën a metti loolu lay tekk ci jullit bàkkaar moom soo ko gisee ci àdduna ci jullit rek loolu lay tekk ak diw gis nga dañ li mu yóbbee ci àdduna xam nga bu doon àllaaxira li yées tuub ko nag te bañati koo def bala moo yegg fële bu dee ci yéefar nag ay dumal yàlla ci yàlla musal ci bàkkaar asalaamaaleykum wa rahmatullah